Serigne Cheikh mu Serigne Saliou rek Serigne Salihun yaay Serigne Bamba tey ki bii xarnu nangul ne doom yaa di bàyyi Serigne Cheikh yaay Serigne Saliou tey ki bii xarnu nangul ne doom yaa di bàyyi jëfoo lu la Cheikh Bamba daa jëf waxoo lu dul lam fi daa digle doom yaa di bàyyi jëfoo lut la Cheikh Bamba daa jëf waxoo lu dul lam fi daa digle doom yaa di bàyyi jëfoo lut la Cheikh Saliou daa jëf waxoo lu dul lam fi daa digle doom yaa di bàyyi jëfoo lut la Cheikh Saliou daa jëf waxoo lu dul lam fi daa digle doom yaa di bàyyi liggéey jaamu yàlla julli ak jàngil yi nga fi digle wallahi doom yaa di bàyyi liggéey jaamu yàlla julli ak jàngil yi nga fi digle wallahi doom yaa di bàyyi ña toppoon Sëriñ Bamba nee nañ danga niroog moom wax ak jëf ba muy lenn waay ña toppoon Sëriñ Saalix nee nañ danga niroog moom wax ak jëf ba muy lenn waay lii rek xel ko mu ren biñ toogee ba ci yàgg ñu andi ay lañset mu tombe gaawub digg weer man di de Sëriñ Saliou daana ko def andi lañset yu bari nga xam ne sëñ Doogu Fay jox na ma ak sëñ Ibrahima Touré nga xam ne falaa woto man di de nii la ko si Sëriñ Saliou daan defee de yàlla na ko Sëriñ Saalix fayal moom Sëriñ Cheikh ña toppoon Sëriñ Saliou nee nañ danga niroog moom wax ak jëf ba muy leen waay danga doy yow Sëriñ Cheikh li lee tax ñu doy loolu ñun xaanil xayri yaa fi Sëriñ Bamba waay xéewal ko ànd ak mucc ak jàmm ku yiw yàlla naa xam xel kom te kenn bu mu fa beew lépp lu fa murit defal Cheikh Bamba yàlla na ko nangu fur ku fekk yool ba ku dëkk xel kom ngir liggéey ak jaamu yàlla na la buru yàlla nangul sak jaamu waaju fa dem ngir xam lu mbaati wërsëg yàlla naa xam xam-xam band ak wërsëg murit yi yàlla nañ fa jëfal Cheikh sëriñ bi lu sedd ab xolom bi xaw na rabbi comme loolu ko tedd ka daa wax rek Sëriñ Saliou de leen seere ni sant naa ko gërëm naa ko bàyyi rek laa ko gën de leen ma ko ñaanalal kon ndigal la nañ koy ñaanal moom Sëriñ Cheikh sunu borom may ko wér ak gudd fan ak kattan gu mu liggéey la Sëriñ Tuuba ku ko wax benn yoon ci dund du tàbbi sawara ku ko saxal bis bu ne téeméeri yoon des na far ay bàkkaaram faj ay xaajoom kon danaa ko benn ngir ñi nga xam ne mënuñu koo jàng ànd koog mag bismillah allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana muhammadil fatihi lima uxliqa wal xaatimi lima sabaxa wa nasiril xaqa bil xaq wal haadi ila siratikal mustaqim sallallahu taala alayhi wa ala alihi wa ashabihi xaqa xarji wa miqdaarin azim googu julli ku ko wax benn yoon ci dundam du tàbbi sawara ku ko saxal bis bu ne téeméeri yoon des na far ay bàkkaaram faj ay xaajoom ndax yàlla sun borom dafa wax ne yaa ayyuhal lazina aamanu yéen way gëmmi salloo na ngeen julli ci yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam waaye waxul yaa ayyuhan naas yéen nit ñi way gëm yi la wax
daa di waxaat inna allaha wa malaikatahu yusalluna man ak samay malaayika danañ julli ci yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam loolu ma dégg ñu ne Sëriñ Fall dafa wax ne maanaam yàlla daa fekk julli ji nelaw mun leen pëkk-pëkk yeewu leen te fekk ma ca tool ya waaw yeewu leen te fekk ma ca tool ya mooy pëkk-pëkk boobu yeewu leen te fekk ma ca tool ya te salaatu ala nabi saa boo ko waxee yàlla dana la tudd sa turu ndey sa turu baay waaw julli ci yow te yonent moom kum julli ci yow moom sak texe àdduna ak àllaaxira day daal di jàkk waaw te